Assalamu alaikum rahmatullahi taala wabarakatuh mbok yi nuy nañ len ku ne tura mak santam te di len bismillah wat kibaro network gana buñ len nuyo ñu jël xibar ci pamodou mbaw pamodou mom moy spokesperson APRC Notu Alliance neena depuis commencé ko tay delo nan ndombol tankam nga xamantene mom la tiyé won the spokesperson APRC Notu Alliance pamodou si ay watanam wax na ne fum tolni momi tamit dafa buga jël pause ci politics ndaxte ki nga xamantene mo nekkon sen party leader and secretary general muy Yahya president ex president Yahya Jammeh mo ne fum nekkani Yahya Jammeh mo ngi pause manam mo ngi jël holidays ci politics betax na momi tamit buga na jël holidays e pamodo waxna lu bari ci Yahya Jammeh lolou na ñewat gëna waxtaan ak yeen ci mbir momule bala ñuy def lolou yépp dinañ duggé ci waxtaan bi gëna yaatal su ko défé su ñewaté ñu gëna xoss li nga xamanteni lolou la pamodo wax sé mboka mo leen fi nekkal pamane jëlé ngir gërëm di leen santé ku nekkal turam ak santam ñu duggé waxtaan bi su ñewaté gëna yaatal jerejeuf thank you very much mbokay nuyu len sante len gërem len bu baax baax ci time jotay ak waxtu bi nga xamne mo ngi jël rek joxñu ñu ngi waxtaan ak Pamodou Mbow nak jamono yi xibaar ñew na ne dal mom fu nekkani tekki na ndombal tankam ci ñi nga xamne ñom ñoo doon jappalé groupe bi nga xamne mom la jamme board ñu tudde len Notu Alliance Pamodou thank you very much ci time bi appreciate nañ ko bu baax baax Pamodou ñu ne da nga resign lan motax nga tekki sanuma tanka bay lolon def a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin fa mang la nuyu di mang la nuyu wat sax lay wax parce que keur gi mom suma keur la di nuyu sa auditeur yi mi nga xamne ñu la de topa sa su ne di la deglu fa di wit nak definitely suma laaje lolu mom dina ci na ci tontu parce que lolu moy li nga xamne mom mo jo sewu lolu mom degala ndomo tanka bi mom teki nañ ko waaw ti bes niki tay liko waral nak wa diga ne yalla du nothing major waye nak pour jox chance ndaw yi la rek wa deg because dega ci political arena bi tam kuñu ci xamul tam dega nga ñu waaw te dem nañ ci nak ba ci fo xamne xalaane yoon bo xamne ni fi nekkani wax diga ne yalla xalé yi war nañ fa mëna jël nak you know you continue because continue lo gis rek dafa wara am continuation waaw do muna def yeb tam ken munta def yeb parce que ken xamul yeb so ndegem non la fa deme kay at least ñu ne xara ñu jox xalé yi tam chance tuti ñom tam ñu ñew dur sen war parce que ñun tam biñ ci biño ñew ñu nekkon ndaw nekk ñu ndaxlaf tam ak yoyu so te duñ suñ katan geef tam nak pa dañ ko mëna def ci politique ñu leen does this mean ne Pamodou Mbow finally bi ngeen teki ndombo tankam ci li nga xamne lool mom moy politique ndax lool la mean well diga du mu na xam nga politique mom soko sété everything politique la donc so jamu yalla sa yange politique su anything lo mu di def rek ci aduna politique la dafa dess rek ci aspect gi politique bi ngeen wax wa su fekké né pour actif politique la vibrant ci bi gëna dem taxaw rally ni na la mon parti ak bokk ci kurel yu doxal ci parti yoy mom bay nga ko waaw diga da non la bëgg nopalé ko sax waaw pour at least sunu dara not né sax li na dama am pressure from family or pressure from the party or anywhere else but man suma woon ma need time to myself because dafa am time ma hard time bu bari bo xamné suma adulthood buma jox politics bo xamné su fekké nit ñi xamuñ ko sax way man xamna ko waaw and it takes a lot out of me té really nak I need to regain al di jëlat lu dal at least su may mënta jël yépp sax ma jël tuti sax at least nobalé ko li ñëw nak ci kanam nak wax diga na yalla lu mën xawmako parce que next 5 minutes li yow sax xawmako lolu yalla ko xam waaw waye for now diga dama am bay ma nge bow down dal to politics am bay ngaw of course digante bi yagut bo bindé né bay nga na ñu ne am nga reaction ci jami no not necessarily because living bi naka di suma lettre de resignation bi di tay ci suba sini la ko sen te ci la ko binda di nak na ci wara jot fim nekani alhamdulillah way jotaguma reaction am te wal dama ko dama dina welcome reaction am rek whatever that is less gonto bi hejna du ko ne hejna mu ne ko o hejna mu understand tam suma reasons
whatever the reason tam rek you know defna ko man waaw te dama ko def ci xol bu seeda comme nima ko bindé rek né awma ben ko am awma ni problème au dara lo xamné ni lu xaruma yalla bu nek suma digante nit la au bu nek suma digante mom be nga xamné mo waral lolu man ma nit time bobu nonu rek because mom mu ngi holiday fi nekam at least 7 years fi nekam 6 to 7 years mu ngi holiday so ndam lañ nit holiday at least am nañ juromi député ak at least 10 councillors yo xamné mo ngi ko present ci luñu liggéey wa at least xalé itam ñew living boka because suñu joxut room xalé yi kon groupe du am ci angle perspective bobu lañ ko gisé rek jox xalé itam ñun dañu do wone sen mun mun parce que xalé itam ñu am nañ duga am nañ gëna am nañ mun mun tam wa comme li yow sa masque rek ina ngay def lu ngay ñew fekk fi ñom pita comes way ina ngay ñew di def yo xamné ni sa fi ngay ni sa ina ko ku nekk du def lolu you know hit na defu ton lolu sax ci jamono mom so kon alhamdullilah rabbil alamin you know going forward dal ñun continuation lañ gis waaw ñu leen da in any case jamais non pas mo bul bay di nga reconsider sa decision non lolu du right now fu nekk ni tol nga tudi elastic level ne dal bay rek wa need la xam nga need dafa outé want want mo mën nga compromise lolu sa moy buga ak li nga soxla buga mo mën nga buga pour tukki te fekk yo amulo passeport sax xam nga lolu mën nga ko compromise waye li nga xam da nga ko soxla moy da nga wara lekka wala sa nga lolu fa nga def ko lekka la need la so this is a need luma soxla la fi nekk ni right now just to take a break and say listen I want to just cool off buguma ewu suba di xalat ne dama wara def am executive meeting or dama wara def li ak li dama buga ewu suba xalat ne you know dama wara dem training dem dem ci bij bi def man I want to do me for a little bit at least to regain suma compose bo xamne neko fa won gej na fa neka diga dama gëja am time pour suma boba ya suma family mom alhamdullilah rabbil alamin gis nga ko nga suma taw yepp mukallaf la ñu lay ngi sey ñu lay ngi alhamdullilah ñu lay nga angal ter awuma any pressure within my family pour ma def politics because dañ mako baye dañ mako cëralé ko xam nañ fan la ci tolo because duma def defantu duma def xaf I either do it or not now them understanding that lolu moma gina jox relief and it starts from my dad my late dad alhamdulillah yalla ko yalla xari arjana sedal su kom you know they gave me the chance to do that now diga pa is just sumu jame ko lon fim nekani dama pa mo room dama bëgg nga continuer sax mo ne ko waaw lolu sa bëgga la yo respect nako waye man munatuma waaw fim nekani dama need the break he is having a break you know whether he likes it or not he is having it you know and he needs the break for 22 years mo ngi liggey amul break so amone holiday where nawet bi la comme ni ko mo nga kané lay di bay you know so at least he's having a break so some of us need a break maybe some don't because hejna amna ño xamé ñu ngi joss duga ci politique bi légui yaguñ ci fess na wo yaguñ ci xarañ ni ak at least the energy is still there and we need those people to come out as well you know for new showcase lolu because IPRC diga ñu xanté diga mo fi commencé lolu politique ndaw di dugal ndaw ñi ci politique té ñom Serigne Ndiaye ñi nga gis ni ñu nekk député speaker yaay dem le mon ici ñom permendé ñom babu gay sonko and the like ici len afale ndaw ñom naka di ici ay ministers 25 years old ministers lolu musta am fi ci history Gambia lolu ya pour ici ndaw ñi la pour wone continuation now is same philosophy la rek so demé bi nga xamné fil nga otherwise rek you know you don't need to do bad wul war lo def liggéey bu bon nga wara need to get a break that's why break is necessary for in any field so dem school sa nga am break jangga bi sa am nga break you know lo cey def rek ci aduna at least na am time bo xamné even liggéey bi sa nga am time bo xamné la no fa lepul nga jël sa coffee nan ba nga tal sa cigarette or something so kon ñu jappané break la and of course leneen li nga xamne bu gëna tam ñu waxtane ko moy yow liggéey nga fi ci nguur gi jité won nga observer ak yu démé non ñu nda école su ñëwé pour nga liggéeyat ci position ni nguur di nga ko jël well pa musuma liggéel nguur nak waaw observer was a company la won but newspaper company la won that was the biggest and the best newspaper at the time waaw wu nak jamé moma well momo joxé di directives of man pour mo wara nek di managing director of the company liggéey nak pa diga sakatuma la bu rewmé man duma né dédét
xam nga lutax mané duma né dédé parce que man gambia moma ñor buga gambia moma duggal non ci ABRC ma andak yaay démé because li ma gis on presidented ligéy la on presidented development la you know ak nuko nit kenen mëna oyé ak numu ko mëna waxé man lima gisé mu ko gisé won moy turn around it was a revolution lo wé ni ñu wéccé ku la waaw ci ndaw ni ci jigen ni waaw ñepp bokka all inclusive wéra fo kafuta nga joggé ba talinding ba man sa konko ñepp bokka ci affaire bi ak ci lénu liggéey so obviously lolo luma gëna entice pour mané wa let me support this ideology because I love it fenen fuma ko gis tam dama ko support ko ma ngi support lolu Angleterre ma ngi bay fay tax def lu nega cancel tax name it di support lolu even though some of the doctrines I hate it I don't like it but I was supporting it so duma wara lolu waru mana téré pour ma wara mëna support man bi suma dëkk di joxé pa fi ma tok ni ci minute bi ni ha well ligéy xam nga ligéy bi mom du politique wa politique ak ligéy dafa outé bi ko politique ligéy bopam la way bo ñewonté né mo mané kay nga liggéey fi nga dem def li ak li jëf jox ma tiyo ar jox ma responsibility pour ma def ko pa ma éwu su bu ma dem liggéey wa lolu mom dina ko def because defalumako individual defalumako current president bi moy president Barrow defalumako Yaya Jammeh defalumako lead Sadara Jawara defalumako man suma njabot gi suma bopa la ko defal mu ko sub rew mi liggéey rew mi la su fekké na nga dafa am anything that is attached to it which is political dama ko turn down I will not do it waaw bo mo duma ko def waye ligey mom rew mi mom kuma oyon legui ne ma kay nga dem ligey legui ma am dama legui nga ma dugga ci sangu gina sol suma yeri dem ligey parce que rew mi moma ñor gambia waaw ñune nak sa letter bi bu boko bindé ba legui ndax ñi nga xamné ñoo ñu nga bokalon nutu alliance bi espère ñuko jité ñu la wo and again are you happy because in some quarters dañ gumné pamou du contentout because of nutu alliance you maybe supportuñ ko ñu ko wara supporter during the mayoral do am pro ci lool no honestly the amount of phone calls bi ma am suma phone bi dafa flat ci nega ma am even charge again since the morning honestly calls after calls mama honorable mama kande sa call nama honorable mama kande sa receive na callam honestly because ñom ñep xam nañ man suma tanka xam nañ tanka yi ma taxawé ak suma belief and how sincere I am in anything that I'm doing APRC nak boy awuma fa problem ma ngey wax suma digante ak yalla awuma fa problem nit awuma fa problem anyway su fekkene nit am na man problème tam xam nga lolu doko mën nga ko ñaka xam mën nga ñaka mën nga toñ nit xamulako waye man I don't have any qualms with at APRC te whether they supported me or not tam lolu defuma ko won pour gis len ma bi or anything dama don def pour wone ne APRC babili man sa is here to stay because there is no need pour nga wara oyé sa bopone patinga ba paré waxtu jongante jot ñuy taxaw di fatamte di sét kan moy ñëw ak kan dal li ñuy manen dédét man duma façon nit bobu because defuñ fi lu ñaaw amé luñ kenn lebuñ kenn ndawuñ kenn gis nga ñu fa fiñ ton niñ togé ni ya nga wax ligé ni ñu ngi doon ligé observer 9 good months yaay jame mu ma bay fi ci réew mi dem janvier la dem octobre lañ tej observer I was here as the managing director one dalasi bu observer musuma ko jël otherwise ni kon commission of inquiry ngeen degama fa bañu oma tiara ci oma fenen fo xamne ñu fa doon o suma morom yi nga xamne ñu ngi bokk ci parti bi waaw man awma problème lolu lima am problème mom moy li nga xamne lolu lañ wara def ci dekk bi lolu wara lon ma simeku parce que score line bi nak pa ken musta gis coach bu score goal di waaw because coach bi neeku ci bir field bi coach bi ci touch line bi la taxaw té ken musta gis tam substitute nga nekk ci substitute bañ bi nga sko goal fokk pa nga sol vest nga dugg ci bir field bi waaw pour nga mëna change the score line and it's just the score line that we wanted to change and contribute our quota now if the electorate says ne ñom ñi ki lañ fébo I have no problem with that let's go along with that finally da di nga encourage reconciliation between Nutu Alliance and Fabakar Tomon Diarra especially time bi nga xamne ya ngay ba out and thank you very much for time wa no pa bobu nak wax diga ne yalla lolu suma la mune wax suma digante ak yalla so mune interview dudu ja
aw nga laaj ko lima wax ni duru ja man pamou do mbow mako don hecha pour mu ñew pour ñu ngemba ko pour mu taw pour meilleural so kon obviously té lolu dafuma ko won né man ma jog rek buga lolu suma buga luma waxtano la top brasse executive bi la té ñom ñepp dañ welcome on idea bi né ma wal saraka la nak if you can do something about it go ahead pa suñ sostobe interview bi I can show you my correspondence with Dudu Dia because dafa xone dafa buga taxaw gay ayé ko taxaw né né non why not let's come together and we do it do kay ñu ngembala ñu taxawal la bu ro 1 minute rek mu ñew rek kay ñu ngembala ñu taxawal la you know lolu is part of reconciliation that was where it was going to start so ñoy ñu def lolu boy ñu jital la ñun ñun oy ñu bañu ken ñew honestly parce que daxuñ ken jamais dafa ciñ tok management rek isi war benen management because of dañ dem te waxu len ñu dem santut len ko so lolu comme ce nego fa man ma ñom Malik Mbaye ñu ngi communicate boy ñoo xamne yi nga xamne ñu ngi ci site bobu nonu ñu ngi communiquer bi amuñ problème amuñ personal problems so lolu de conciliation mom lolu is welcome wallahi lañ tok rek ñu wax boy fi lu yahu dañ ko wara mëna fix té yu yahu sa rek lañ té défar pa otherwise ah suñ ko bayé nonu damañ bi dafa gëna expensive rek té musiba naru lay rek okay mbokay dafa melni ñun yeb dégg nañ lu pa modu mba wax RSX Nation bum joxe ne resign from APRC not to alliance actually man luma si war wa fugna du bari trop basically the thing is luma ñeka setu moy Gambian ci luñu gëna gom moy politics jam fa la politics la ne def way la politics topa sa interest la politics kola bula ne rek jël la man ma fogo ne politics dafa rew la xexal sa askan wal sa askan la te taxawal say nit la pa modum ba lum dan wax affaire yaay jeme anum taxawé won APRC ak jégo yi nga xamanteni mom la taxawé won itam ak tay kaddu yi nga xamanteni mom la wax yaaya jenni kep ko xamanteni gor nga te da ngay xalat war nga tass yaakar ci mom in essence ne di wax yaaya jeme ne defa dem ay holiday sa ki kenamut no matter how you know distance we are to Yaya Jame ak disagree that we are to Yaya Jame I think ne there are certain words in fact fek ne ñun dañ ko jël as enemy sax ay nitam buñ ko waxe sax ñun waruñ ko mëna d'accord ndax doomi adam rek la olof ñay neena colère du ci ginnaw lay fetu Yaya Jame ñum fi def nit ñom fi taxawal ñom ñoko jamfaté ñom ñoko bayyi parce que c'est interest ñom ñokoy toroxal parce que c'est interest ñokoy wa kaddi nga xamanteni baxul parce que c'est interest betaxna mu doon lo xamanteni gambian ci won nañ ko baye xel bu baax ba muy man muy keneen ak keneen pa modu ne wax bi dina genn ci lamiñam ma musma ko yaakaar té man dama gom nit ko xamanteni da nga am gor dama gom nit ko xamanteni da nga am gom da nga am pass lolu buñ ko amé ci rew bi da fay dox waye nit yi nga xamanteni sen xet rek la ñuy démé sen interest rek la ñuy doxal fu toyé ñu tak melni ay wéñ lolu doyna war lolu jëmal ben rew kanam té pa mo lu wax ni man pour man kenen mo waralo wax lolou Yaya Jame du pa modou kenen mo wara wax lolou Yaya Jame du ku joge ko APRC te be pare nga don jit pir APRC so lu ñom awasa ñang ak kenen ak kenen di wax pa modou mbaw man fogna man so ma yewon tay ci nelaw dama lay ni I think exactly the same thing p
puisque doomi adama rek la mo nekka yo muno dafa melni tay mo majjel sumay niti demba ñi nga xamne ne you know dama jëflante ak ñom ci lu baax ma dem tok dilay yaaxa dilay wax lo xamantene ku le kuma deglu rek daf ma xeb waaw wahi mu wax ya jeme na wahi xebluna te ñu bari ku ko deglu ak xel la ding ko xeb parce que pamone lu mu waxe du nonu te nu mu waxe tamit waru neme non te ma ngi len di ñaar rek tamit gis ngeen politics du yaqante du yaq rew du topa interest rek gaay nak dañ ko def business sax moko gëna yombal legi you know moko gëna jafé legi politics gaay dañ ci jafandu ku bëgga tekki rek té do liggéey nga jaaré fa nga yaq ay nit di jam fa ay nit di def seeni mbir lool rek mo fi fess té loolu faaw ñu wax ko pour réew mi mëna dox you know réew mi pour mu dox nak mo ñu waxanté déga parce que every society every community every household bu fa déga amul rek dara du dox kon déga fo mu nekk fo fo ñu waxanté déga anyways pamodu da fay jam fa yaaya jamme da fay jam fa APRC te lu ci kanam rewi li ko ñun yépp ñoo fi nekk dinañ déga lan moy xewé rek légui nak lu fa nekk moy man dama baye parti because da am ñi ñew no that is not an excuse so you baye parti da nga pa baye parti on principles da nga baye parti because dafa am lo ci gis la doyut de wala nangam wala waye dama baye parti because dafa am ñuy ñew dafa am ñuy def ni nangam tay gis ngeen pa modou gambian ci bu fekkene dañ dofon sa dofatuñu ñun luñuy xalaat ak li ngay xalaat yépp amana ben la wala mu gëna yaatu sa boss waaw lolu nak ñu bayante ko xel bu baaxa ba ñun nekkuñ fi di joj ken waye nak suñ xalaat rek lañu wax based on information ci nga ande mom la gaay di gene wala yeen sen xel ci bopam wala sen wax ci bopam ñu gene ko analyze ko ñun nekkaluñ fi yaa jame nekkaluñ fi ismaila nekkaluñ fi bakari ñun degal lañ fi nekkal di len gërem di len santa di len jaajeufal bu baax di len deglu way ci mboka pamane jere jeñu.